waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yen mbokk yi ñi déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi mooy waxtaanu ñeenti téeméer ak fukk ak juróom ñeent muy numéro 419 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom tabaraka wa taala yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp ndaka la ñuy def ba doon xaritu yàlla objectif la bu rëy boo xam ne nit ki da ciy def effort rek ak di ko bëgg il faut ñaan yàlla nekk ci rek lépp lu mu xam rek ne ma nga ci da koy maye mu nekk ci waaye nag yàlla moo koy joxe yàlla koy joxe waaye nag liñ xam de mooy borom bi tabaraka wa taala dafa tabe dafa doon ku baax dafa doon ku bari yërmande looloo tax jaam bi objectif yi mu am di ca gën a góorgóorlu di ca tànkam da ko cee daal di jàppale comme mbiru àdduna bi rek dañuy gis toujours nit ki lam góorgóorlu nekk ca góorgóorlu ci bu yàggee yàlla jox ko ki ne man kat dama bëgg a am xam-xam nekk ca def ca waxtoom yépp bu nit ñi demee ci marché bay liggéeyi wala ñu dem ci tool ya wala ñu dem moodu ji moom mu gàddu ay téeréem ne day jàngi def ca ay at bu yàggee yàlla jox ko xam-xam kane moom alal lay wut mu jaral ko lu ne bu yàggee yàlla jox ko ca dara métier ma nit koy jàng bu yàggee mu man ko waaw jaamu yàlla yi noonu bi bëgg-bëgg yi nit ki am ci digganteem ak borom mi noonu kon daal la des mooy nit ki def effort aw nag ca yoon wa bu ko defee borom tabaraka wa taala daal ko ciy jàppale ñoo ngi ba tey ci bind yi nga xam ne ci la ñuy jànge ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jullee ñi ngi woon rek ci ñaan yi muy ñaan bu tabbaree fatiha balaa muy jàng aw saar tolloon ci bu dee nag da ci julli guddi la nekk maanaam bu daan jóg di julli guddi bu kàbbaree yan ñaan la daan ñaan balaa muy jàng aw saar ci dars bi weesu jàngoon nañ ci ak ñaan muy allahumma rabba jibrail wa mikail wa israfil fatira alsamawati wal ard alima alghaybi walshahada anta tahkumu bayna ibadika fima kanu fihi yaxtalifun ihdini lima xtulifa fihi min alxaqi bi idnik innaka tahdi man tashaa'u ila siratin mustaqim boobu daana ko ñaan kon ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def
bu jugee ci guddi gi di julli muy ubbee julli gi nii mooy bu kàbbaree daal di wax allahu akbar fukki yoon daal di wax alhamdulillah fukki yoon daal di wax subhanallah fukki yoon daal di wax la ilaha illa allah fukki yoon daal di wax astaghfirullah muy jéggulu yàlla fukki yoon daal di wax ne allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini loolu it mu wax ko fukki yoon daal di wax ne allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawma al-hisab loolu it mu wax ko fukki yoon kon ngir ñu mën koo jàpp ñeenti baat yi moom lay wax fukki yoon bu ci ne ñeenti baat yi mooy subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar bu ci ne fukki yoon daal di def istighfar mooy jéggulu yàlla wax astaghfirullah fukki yoon daal di ne allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini gis nga jàpp ko ñeenti mbir la allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini boobu it fukki yoon daal di wax allahumma inni a'udhu bika min ad-diq yawm al-hisab boobu it fukki yoon hadis boobu yaay Aïcha radiyallahu anha moo ko soloo dafa am ku ko laaj lan la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax bu jógee ci guddi gi lan la daan ubbee julli gi mu daal di wax lii kon ñeenti kàddu yee moom yàgg nañ ko fi firi lan lay firi mooy subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar loolu bu ci ne da koy wax fukki yoon subhanallah mooy sellal naa yàlla ci lépp luñ koy askanale wala luñ koy melal loo xam ne yellul ci moom borom tabaraka wa taala mooy yëpp ci bokkaale gu nit di jëme ci borom bi wala wax joo xam ne jaaduwul wala ayib wala dara mu di ko askanale yàlla wala manquité kooku yàlla moom dañ na ca ba set ca wecc gëm naa ne dañ na ca loola yellul ci borom bi alhamdulillah mooy sant yàlla sant goo xam ne day matale nag lépp allahu akbar mooy yàlla mooy ci gën a màgg yàlla moo gën a màgg lépp laa ilaha illa allah mooy amul kenn ku yaayoo ak jaamu ku dul yàlla daa di wax astaghfirullah mooy maa ngi jéggulu yàlla loolu bu ci ne da koy wax fukki yoon kon boobu moom yomb na wax moo xam da koy toftale nii wax allahu akbar alhamdulillah subhanallah la ilaha illallah astaghfirullah noonu la ñëwee ci hadis bi waaye bu fekkee ne mënu ko it la ci am solo mooy bu ci ne ci na ko wax fukki yoon masalan bu ne woon subhanallah fukki yoon alhamdulillah fukki yoon la ilaha illallah fukki yoon allahu akbar fukki yoon day baax parce que loolu rek la ci jublu daa di wax astaghfirullah fukki yoon daa di wax allahumma ighfir lii yàlla na nga ma jéggal wahdini yàlla nga na nga ma gindi warzuqni yàlla na nga ma wërsëgal wa aafini yàlla na nga ma aafiyal mooy may ma jàmm loolu nee na mu wax ko fukki yoon nañ ko jàngaat allahumma ighfir lii wahdini warzuqni wa aafini allahumma ighfir lii yàlla nag ma jéggal wahdini yàlla nag ma gindi warzuqni yàlla nag ma wërsëgal wa aafini yàlla nag ma jàmmal mooy aafiyal loolu fukki yoon nañ ko jàngaat allahumma ighfir lii wahdini warzuqni wa aafini allahumma ighfir lii wahdini warzuqni wa aafini nañ ko waxaat allahumma ighfir lii wahdini warzuqni wa aafini ñu waxaat ko allahumma ighfir lii wahdini warzuqni wa aafini
allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini. loolu bu ko waxee fukki yoon daal di wax allahumma yow yàlla inni a'udhu bika man de maa ngi muslu ci yow min ad-diqi yawm al-xisaab mooy ci ak xat bisu réglé ba mooy nit ki ñu di ko mbugal wala ñu di ko xisaab bu tar. loolu it mu wax ko fukki yoon nañ ko jàng moom it allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawm al-xisaab allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawm al-xisaab. tey nag lii ñuy jàng nii insha allah fajar ak jàmm nañ ko daa tàmbalee appliqué maanaam guddi gii buñ ko dégloo ci guddi gi rek bu ñuy julli rek bii nañ ko appliqué. bu dee ne daa nañ ko wax fa lillahi alhamdu kon lii ak fàttali lay doon. bu dee ne xamuñ ko woon kon na doon xam-xam bu bees bu yokk ci suñu xam-xam boo xam ne dañ koy tàmbalee jëfe bis nekk tey. commencement bi day laaj nag jël temps ci tuuti pour mokkal waaye buñ ko mokkalee nag acco daal di nag jëfe lu yomb mokkal. kon ñu takkaat ko da ngay wax ñeenti baat yi ñëpp a ko xam mooy subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allahu akbar. boobu bu ci ne da nga koy wax fukki yoon boo ci tàmbalee baax. subhanallah fukki yoon, alhamdulillah fukki yoon, la ilaha illallah fukki yoon, allahu akbar fukki yoon. loolu xam nga boo ko boolee ñeent fukk lay doon. nga daal di wax astaghfirullah fukki yoon, astaghfirullah fukki yoon, loolu muy juróom fukk. nga daal di wax allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini fukki yoon, muy juróom benn fukk. daal di wax allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawma al-hisab fukki yoon, muy juróom ñaar fukk. gis nga lépp kon boo ci paree mooy kon juróom ñaar fukki yoon jàll. nañ jàngaat lu mujj li allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawma al-hisab. ñu waxaat ko allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawma al-hisab. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana waxit ci julli guddi googu ne allahu akbar allahu akbar allahu akbar, mooy allahu akbar ba muy ñetti yoon. daal ne dhul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. allahu akbar ñu waxaat ko allahu akbar allahu akbar allahu akbar dhul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. kon bi mu ne allahu akbar ñetti yoon da cee teg ne dhul malakut moom mooy borom bi nga xam ne mooy borom nguur, wal jabarut di borom not moom not jaam yi, wal kibriya di boromu rëy, wal azama di boromu màgg moom mooy ki rëy, mooy ki màgg, mooy ki not, mooy ki moom. lii kañ borom bi tabaraka wa taala la. lii mooy lépp luy ak mat, lépp luy kàttan, lépp luy kawe, lépp luy am doole, lépp luy ak màgg moom borom bi moo ko yaayoo. kon bii daana ko wax ci yi muy ubbee ci julli guddi gi. boobu it kon nañ ko jàng ay yoon. allahu akbar allahu akbar allahu akbar dhul malakuti wal jabaruti wal kibriyai wal azama. yii nag nekkul ne kii julli guddi dafa war a taxaw tari yi yëpp, déedéet. bu ci defee benn rek baax na. maanaam bu doon ne bii dafa kabbar daal di wax bii kese daal di tari fatiha baax na noonu rek la.
li gën sax léeg-léeg mu def bii léeg-léeg mu def bee léeg-léeg mu def bee. kon nañ jàngaat nafaraat liñ fi jàng yépp tey mooy di ne da daan wax ñeenti baat yi bu ci ne fukki yoon muy allahu akbar fukki yoon, alhamdulillah fukki yoon, subhanallah fukki yoon, la ilaha illallah fukki yoon. loolooy ñeenti baat yi mooy allahu akbar mooy subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar. daa di wax daa di istighfar fukki yoon mooy wax astaghfirullah fukki yoon. loolu boo ko bëggee takk loolu mooy juróom fukk la kon. daa di wax allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini. nañ ko mokkal allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini. loolu boobu it mu wax ko fukki yoon. daa cee teg allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawma al-hisab. boobu it mu wax ko fukki yoon. nañ ko waxaat allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawma al-hisab. compliqué wul de, appliqué rek la laaj. maanaam bu doon ne bu ñu def julli guddi def ko defaat ko rek dañ koy daal di maîtriser ci lu gaaw. aywa kon kàbbar nañ dañuy wax allahu akbar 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 allahu akbar. kon xam nga def nañ allahu akbar fukki yoon. daal di def alhamdulillah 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 ba mu fukki yoon parce que temps bi moo ñu njëkk. daal di wax subhanallah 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 moom it ba mu fukki yoon. daal di wax la ilaha illa allah la ilaha illa allah la ilaha illa allah ba mu fukk. daal di wax astaghfirullah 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 ba mu fukk. daal di door a teg allahumma ighfir li wahdini warzuqni wa aafini ba mu fukk. daal ci teg allahumma inni a'udhu bika min ad-diqi yawma al-hisab moom it ba mu fukk. kon mbokk yi fii la ñuy yemale ko tey insha allah buñ ñëwaatee daal di tàmbali nag bu daan jàng loolu lay tàmbalee insha allah. subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka ismuk wa ta'ala jadduk wa la ilaha ghayruk. lillahi hamdan fashkuri lillahi hamdan fashkuri wa 'anil mahaliki farja'i يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي يا نفس توبي وارجعي يا